Mor Ndiaye teewal délégation générale à la protection sociale et à la solidarité nationale ci région yu Kaffrine Kaolack ak bu Fatick. donc dañoo ñëwoon fii tey ci benn CDD boo xam ne dañ ci doon waxtaanee revalidation maanaam liste yi nekkoon ci RNU bi nan lañ koy yeesalaatee waaye aussi mën a yokk RNU bi ba mu yegg ci 1 million de ménages ci biir Sénégal yëpp. bu ñu jëlee nag lu ci mel ni département de Kaffrine ci biir registre boobu noonu amoon na ci déjà fukki junni ak benn yu teg téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeenti njël. njël yooyu mooy yi nga xam ne ñoom ci li ñuy def revalidation. revalidation mooy lan mooy dañuy jëlaat liste bi quartier bu nekk ak dëkkaan bu nekk dañuy jël liste ba ngeen bindoon indiwaat ko ci comité ba ne leen ñii kat yi dañu ko joxoon xoolaatalee ñu ba xam ndax dañoo continuer di néew doole ba xam ndax dañ koy dëkk ba léegi ba xam ndax kër yi ñu bokk jëluñ fa ñeneen yooyu yëpp bu ko comité bi càmbaree ba pare nag day xool ñi méngoo ak liñ ko wax mu génne leen waaye bu leen di génnee aussi da leen di remplacer waat ba ñu tàgg ko taal. léegi nag ci beneen niveau bi muy liñ tuddee extension maanaam dañ koy yaatal comme dañoo bëgg structure yëpp di utiliser RNU dañoo bëgg yaatal ko aussi pour que structure bu ñëw am lu muy def mu mun a fekk ñamu soxla ci biir RNU bi. donc Kaffrine ci fukki junni yi ak benn yi mu yoroon dañu jot di dolliwaat fukki junni yu teg téeméer ak ñaari njël. donc bu liggéey bi pare normalement Kaffrine war na am ñaar fukki junni ak benn junni ci ay njël yu teg ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak benn. voilà xam naa peut-être dinañ ci dellu si waat ci biir présentation yi ñu war a def ndax registre bi compté wul kër mais njël lay compté ñun nag njël buñ ko waxee dafa am ANSD ñun ñu ko tënkalee daf nañu kat njël mooy benn nit ñaari nit mbala ay nit yu bari ñoo xam ne dañoo boole seen am-am di ko jox jël tirtifu benn nit boo xam ne moom lañ koy jox pour que ñuy boole di togg di dundee. donc bu dee nag ne kër gi dafa am ñett ñu fa dëkk ñetti dama bàyyi fa dëkk kenn ku nekk yor boolu boppam di joxal boppam dépense am ñetti njël la fa nekk. fekkee nag ñoom ñëpp dañuy dajale am nag jox ko seen papa di joxe dépense boobaa day nekk benn njël. waaw lii dafa nekk loo xam ne nguur gi daf ko tëral pour mun a dimbali njël yi néew doole yëpp. registre bi dafa nekk ab pañe boo xam ne ci lañ bëgg a dugal bépp njël bu néew doole bu nekk ci biir réew mi ci lañ ko bëgg a dugal. bu ñu ko ci dugalee nag programme bu jóg pour dimbalewaatee wala dem ci askan wi day mun a gaaw a yegg ci ñoom ndax am na ñamay jël dem ba pare. donc loolu moo tax ci RNU bi jóg waaye du lenn lu ay yëfu politique yu ci bokk. bu ñu xoolee sax ni ñu koy tëggee maanaam dafa am ci région bi ab comité boo xam ne mooy xool saytu ndax dox na mbir mi jaar na yoonam lépp ci département bi ci arrondissement bi. bu ñu demee ba ci biir commune ba mu am lu ñu tuddee comité de ciblage communal. comité boobu aussi liggéeyam mooy xool quota bi mu am maanaam ñaata nit la war a jël ci commune bi mu xool nu ñu koy séddalee dëkkaan yi seq commune bi. bu ko defee dañuy xool nit ñi nañ fa dëkkee ñàkk gi nam fa demee li am fi ak li amul fële ci la ñuy sukkandiku waaye ay critères la ñuy teg pour mun a def séddale googu donc du daray politique. bu ñu demee aussi ba séddale ko ci quartier yi ba pare ba dem ci biir quartier yi maintenant am nañ fa comité boo xam ne aussi askan wi daanaka ñoom nañ fa def ñëpp fay nekk bokk na ca délégué de quartier bokk na ca imam ya bàjjenu gox yi ak kuréelu jigéen ñi kuréelu ndaw ñi bu amee école directeur école ba bu amee poste de santé ICP ba bu amee élu local conseiller ba da ciy bokk. donc ñun ñëpp dañuy ñëw ku nekk wax bu ñu ko tànnal ñaar fukki yi gën a néew doole par exemple mu tànnal ñu mën a wax kat dëkk bi day ñaar fukki yi ñoo fi gën a néew doole. buñ tànnee ba pare nag yematuñ ca ndax buñ tànnee ba dañ daan gis ne peut-être dañ nañ ca bokk ñu ci bokk dañ naan ca boole ñu ci bokk léegi ñu ne sax pour génne loolu nag buñ tànnee ba pare dañuy woote ca pénc mi nit ñi ñëw comité bi bu tànnee ba pare ñëw ci dëkk ca pénc ma ne leen ñun kat santoon ngeen ñu liggéey baa ngi nii tànn la woon ngeen ñi ñaar fukk diw sangam ak diw sangam ak diw sangam lañ tànn. bu ko defee askan wi ne kii de boole ngeen ko ci waaye waru cee bokk ndax nangam ak nangam kii itam fàtte woon ngeen ko donc yokk leen ko ci. donc bu ñu waree dindi dañuy dindi bu ñu waree dugal dañuy dugal bu comité bi nag toogee nag ba xam ne nag léegi ñoom waa dëkk ba d'accord nañ ko lañ fa joxe ñu yóbbu liste boobu nag door koo defal enquête pour mu door a bokk ci RNU bi. donc yaakaar naa ni bu dee kenn ku nekk dem na àq ji ñu ko jox ak wareef bi ci am ci mbir mi mu joué ko mu dox ko ba mu mat
du mën a nekk affaire politique ndax lu ñu yóbbu ca penc ma kenn ku nekk wax ca la lam ca xalaat loolu lu ñuy politique